xamni limu ëmb solo kessé la lu am solo la motax ñu bëgg ko sara bu tekki ko d'abord ci wolof tekki ko ci pular tekki ko ci sérér ngir nit ñi man ko jëriño parce que ci biir téré bi lamu ëmb yépp lu am solo la téré bi nak nun tekki wuñ ko parce que Macky Sall dafa nek politicien xam nga politicien moy ki nga xamni day signalé ni dior jadd chamon nun gissé wuñ nonu politique li ñu gissé politique moy ko xamni da fay défar parce que défar ci jaamu yalla la bok yalla mo ni bala ngeen ma jaamu na ngeen ma xam bu ngeen ma xam bu ngeen ma mëna jaamu kon nit ñi pour politique yi wara am ak fiñu Sénégal wara yegg dafa fekk ni lepp luñu bind war nañ ko def xam nga assemblée bu ñëk amul woon nit ñi dañ dan lak tubaab rek mais ki soxna aram diel yalla nako yalla xare aljana ci lañu commencé wax suñuy lak lak yi nañ ñetti lak yi ñu tan dañu nek lek ñetti lak yo xamni lak yemay lak yepp yem ñaar fukki lak yi ak ñaar yi nga xamni dañ leena mandargal codifier leen yoyu ñom ñepp yem waye dañ ni ci njalbeen nañu sét wolof nañu sét pular nañu sét sérer parce que bo sété ci ñikoy wax fi boudé wolof bi ñen fukki témeur bo jël ñen fukki ak ñent ñoy wax wolof bo jëlé pular témeur bo jël ñaar fukki nit ñi ak ñaar ñokoy def bon bo jëlé sérer fukki ñi ak ñent ci témeur bo ne ñoo ci la ca dess nak du téré culturellement ñom bu yi wesso ñu and ak ñom ci seen liggéey fekk leen ci seeni gox parce que ku ci nek la nga namp ngay gëna soxla mais li téré bi ëmb ci njëriñ parce que wax nañ ko fi ci ni logement yi logement manam luyas képp ko xamni masna luy rek xamna ni wër ak morom ma dafa jégué wër ak morom ma dina yégué bo moytuul boru luyas top la deug la bayeur bi nak mom tam da fay sukkandiku ci kërëm gi mu tabax wut yo xaaliss defal ko man ko jëriño mais deug la état sax man na wax ni li la bëgg mais nak dañu wara tagat askan wi ba nga xamni askan wi ci seen bop bu dé bayeur de fonds bi la manam ki amé ay kërëm warul xaar ñuy dem di ko yobbu fenn pour mu wañi luyass dafa wara nim mom kat sénégalais la sénégal def nañ li budé ci walu mbay mi la lool la budé ci walu tukki bu aw yoon ak bu amul yoon lool la am nañ souf fi am nañ ndox mi xalé yi dañu war lima wax capital humain li nga xamni dañu wara wax ci xalaatu nit ñi bop nit ñi yéléen ba nga xamni dañu xamni man nga tukki tekki mais man nga tukki langfa waye fi jim amna fi ñoo xamni plate gouro lañ doon jaay mais dem nañ ba nga xamni dañu dem ba mëna am ay magasin ak yoyu xam nga li am solo liggéey bi yalla na barkel mais man amna yaakar ci ni tukki di jël gaal yi nga am fe ñenti téméri jooni wala million wala leneen fi boko fi défé amna yaakar ci ni ak sa encadrement ak li nga xamni yépp mo fi am muy anpej muy der mu yenen khalif yo xamni ñoko mom kenen mom ko ñun ñom mom khalif bi du khalifu Macky Sall du khalifu Ibrahim Lo du khalifu kenen mais nga jël ko ba paré aussi saytu ko doxal ko nam waré lolu moy le gën mais nak nga jël khalif bi défé ko ay ngenté hein défé ko ay ciet ci moy défar mais dama la wax ni la Macky Sall ci bopam bo ñu indilé yow ko xamni dafa bind livre parce que ci nasaran nañ koy bind ño xam lu tax ñu bind ko ci nasaran mais nun dañuy bëgg li nekk ci biir téré bi mu jëriñ askan wi bo bëggé mu jëriñ askan wi nak da ngay wax kalama bi nga xamni mom la askan wi namp mom lay wax ak yu démé nonu dina koy faral di wax ni sax boko sétlé ci sunu daara yi man jàngalé na mais dañ lay wax ni sétal lu laalu dem ci lu laaluwul
ba paré dem ci lo xamné dang koy bind mais man damay wax ni le langue nationale dafa nek un raccourci koy bind bo jangalé xalé bi nda si c'est le canari il faut apporter un canari indi le canari ci bir classe bi ñu gis ko nga def dessin un canari ñu gis ko nga doore bind canari mais nun sunu dom yi ku ci nekul fufa frigo amé amul nda mo fa nek da ngay wax xalé bi ni ko mayel sa papa ndox wala mayel sa nijaay ndox bu boba day jubal ci ndala soxlawul nga koy expliquer lol legi mbindu ndami lol la gis nañ ni école communautaire de base yi ñenti at lañuy def rek mokal lepp xalé bi nga xamni ñu bari dañ nan nangu wala jang non la bu fekente ni dañ ko tekki ci wolof jangal len wolof bu boba lol la dama la bëgg wax ni la Macky Sall ci bopam dafa and ci li nga xamni moy dañu tekki livre bi parce que mom dafa bëgg livre bi li ci nek ak wax yiñ ci wax ak yoy bu boba nit ñi xam naka la amna ku wax ni sargal na soxnam xulo amul xexul amul bon xam nga kuy def politique do am une vie de famille kuy def politique do man ak yi mais sargal na ci ay domam parce que ñom and nañu mom ci limuy absenté lim dul nek ci kër ga téréwul ñom ñu nek ak seen yar ak seen téggine Macky Sall ci bopam page 19 amna lo xamni wax nañ ko ci mom Macky Sall ni Macky Sall na bu ngeen liré livre bi duma xoutal duma dugg ci biir mais bu dem na len wax ni len fet len xatum fuk ak juroom ñent bu ngeen ko liré dina mais Macky def ni jéggal na len xam nga won tolérance jéggal na ñi doon wax wala ñi may dëkkal fo xamni dëkkuma fa koku ndaw ñi fi mu toll agression lañuy def jam nit day nit ñu nan ci téméré dërëm lañ xulo jamanté ak yu démé non kon dafa am ay jikko yo xamni mi ngi ci téré bi ak itim nit ñi dañuy gaaw faté dañ nan lég lég yar xaj sax mo gën yar keneen mais mom ci téréem bi délo na ñu kël ay xaritam ci jappalé biñ ko jappalé délo ñu kël soxna kon ma japp ni yoyu ay qualité la yo xamni ay valeur la yo xamni nun war nañ ko mëna sam parce que ngor gi ak fulle bi ak fayda bi yaakar na ni lu wara nek ci nun la bo war nañ ko mëna jëriñu ak bëggam Sénégal lamu def ci Sénégal lepp doyoguko mo waral muy binda bayyi ndax lepp dina rir lepp dina jeex bamu dess binda ndax binda bo binde ding ko fi bayyi generation bu ñew dina jang dina xamle lolu am importance la parce que nit ki mëno développer wu té déjà amul lo xel développement d'abord il faut sa xel match nga xam li nga bëgg nga xam fi nga jëm nga xam li lay jëriñ té xamna né son excellence xam xamam dégg na sax nit ñi diko jëw nan ko mom magicien la machallah ngir xarañam may santat di gërem dégg na aussi ngeen ni 52% xamma 56% am na ñoo xamanteni dégguñu français deug la dégguñu français dañu wara jang wolof bi waye xali dégg français tamit dégguñu wolof ñoomé dañu wara jang wolof ñu jang pular ñu jang sérem ñu jang bambar di nga dégg ni sama mam tuk lor la mais dégguma pular di nga dégg sama mam sérer la mais dégguma sérer man sama yaay jola la mais dégguma jola mais kon kenn ku né war nga jang la nga namp ndax njang mi day yombal lepp ndax bo jangé bo bindé jëmalé ni mba nga bindé jëmalé né li gëna bon rek moy ku mënul bindal lenn mu jëmalé fenn kon na contane nañu monsieur lo initiative bi ngeen am ba def ko lu am importance la té aussi ada ak ciosan day delo ci ay valeur day delo ci ay dignité gis nga dignité yi fi mag ñi yoron
dara sanji wul fi adina sanji wul de nit ñi ci adina ñu ñoo bëgg changer mais adina famu nekkon la nekk bu nit ñi delu waton ci la maam ya nekkon adina ba nekkat famu nekkon nañ leen gor gorlu ñu jappano pour développer rew xalé ñoo wara ne ci bobba ndax doole jeun ndox doole xalé waye nak xalé bi lo am doole del jégué ay mak bép xalé buy waxtaan té doone sama mam néwon na ma li wala sama yaay waxon na ma li toujours bu len di fatte parole yoy sama yaay de néwon na li mba sama papa néwon na li mba sama mam néwon na li lañ len wax ñeeriñ kessa lay doon man de contane na ci livre bi waxuma la wa sénégalais rek dinañ ko jënd mba ñu diko jang mais afrique ci bopam livre bi dina jëriñ partout dans le monde entier